asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ñoo ngi leen di nuyu benn ziar di ziare mbooleem koo xam ne rek yaa ngi topp seen YouTube Taif Mbacke TV di leen ñaanal tawfiq ak taysiir. waaw tey nag ñëw fii ci maktabu Mawaahibu Naafi' seera bi nekk seen xarit seen mbokk Abdou Khoudous Ndiaye. maktab bi nag muy fii ci jumaa ji taalibe yi dinañ soxla ci seen wàllu maktabatu Mawaahibu Naafi' mooy librairie papeterie bi ñëw ngir noppal leen yéen waajur yi yéen sëriñ si yéen élèves yi yéen jàngalekat yi lépp lu ngeen soxla ci ay téere alxuraanul karim ay téere xasida téere majalis mboolem téere yi jàngale xam-xamu diine luxatu arabiya naxu lépp lu ngeen ci bëgg bu ngeen demee ca maktabatu Mawaahibu Naafi' seen aajo dina faju ci ni ngeen ko bëggee ay fourniture scolaire ngir njàngom tubaab muy élèves yi soog a dugg ba ci élèves yi terminal yi mboolem lu ñu soxla ci fourniture ay fourniture yu baax te mucc ayib ci njëg yu yomb te murite ñoo ko am muy livre di cahier bic matériel géométrie ba ci ay sac bàyyiwuñu dara parfum yi ngeen di soxla ngir seeni téere muy parfum Cic di parfum oud ba ci parfum musc façon yépp am nañu ko matériel bureautique matériel informatique lu ngeen ci bëgg kaay leen seet si dañuy jaay habillement mouride cool ko gu yiw te sell ngir seeni doom ay baylaat ay bay son yu bu ay prêt-à-porter lañu ñaw nañu leen ba pare dimension ak taille yépp nga fa muy daal di kurus ba ci sijaada jullikaay librairie papeterie maktabatu Mawaahibu Naafi' dañuy def multiservice travaux d'impression photocopie traitement de texte carnet facture conception cachet ay badge ay carte de membre ak yu yëpp am ba ci subaxaat bi mu jógéen am na fii ci maktabatu Mawaahibu Naafi' kaamil am na wars am na xafs am na walis am na saak yooyu yëpp am nañ ko am nañ xasida itam ci mool yu fasanti ko yu bëree bëri téere xam-xam itam maqaamaak yooyu yëpp dañ koy jaay wala dañ koy wecc ko incha allah fii ci maktabatu Mawaahibu Naafi' naka noonu ci suñu mbokki élèves yi ndax kenn ku nga xam ne ne Touba day dëkku xam-xam moo tax ñu bàyyi wàlla xel ñi nga xam ne tam ay donga daara loon nekk ci école yi seen livre yi ni soxla yëpp ci école yi muy français muy arabe muy anglais moom tam am na fi kon ñi nga xam ne tam xëy na dañ daan wër di am ay jafe-jafe ci wàllum téere xale yi bu ñëwee fii ci maktab Mawaahibu Naafi' dañ fekk seen seera Abdou Khoudous Ndiaye dana leen noppal ci coono bi daan am xeetu lépp ay saak ak kaye mboolem livre yi xale yi di sol ci wàllum fourniture yi am na fi naka noonu tam ci maktab bi dana amaale tam yi nga xam ne tam sëriñ si dañ koy soxla xeetu parfum yi nga xam ne parfum yi ànd ak yeneen saafara yi ba tey mën ngeen ñu fekk tamit ci jumaa ji ci rond point bi dend ak barabu Serigne Saliou ci yoon bi jëm gaar bu ndaw. suñu numéro téléphone 77 472 97 55 wala 76 872 23 82.